سلام سلام سما جاي نينا لين زيار لين تلين اجام سونو سين بي دي سين كيتي يو نيغ لين نوي تي دين جاجه بو باخا باخ يي ني سيو سين سين بي دي سين كيتي سين بي لين اندي لين نوفل تاندانس لا مود سينيغاليز نيامان دوكتو بو باخا باخ دين سوار اك يين دال لين سونو نوفل فيديو فيديو تاي بي ناك دين لين ديفرا بن سيليكسيون بو رفات رفات سيليكسيون بو امانا سيليكسيون بو امول فن parce que dañ leen tànnal ay modèles yu rafet yu bari yu wuute tegal leen ko ay modèles yu différents tegal leen ko képp ko xam ne modèle bu rafet moo ngi war dama lay wax ni la nga cliqué si vidéo bi te jël sa temps c'est encore du début à la fin pour nga mën a découvrir mari nekk ci biir vidéo bi parce que modèle yi bari na et puis différent na aussi ay modèles yi naas na leen tànnal te tegal leen ko yow mi nga xam ne modèle bu rafet intéressé na rek dama lay wax ni la yow yaa tax ñu defee vidéo bi et bi la demandé na nga seetaan ko fi mu commencé ba fin pour nga mën a trouver modèle yi nekk si biir vidéo bi parce que modèle yu rafet lañ leen tànnal yu jongama ma lay fàttali ne yaa ngi fi di seen YouTube seen culture seen bi leen indi les mêmes tendances de la mode sénégalaise ma lay wax ne su fekkente ne gën nga ci canal bi maa ngi lay demandé nga abonné su fekkente ne abonné goo te nga activer la cloche de notification ndax suñ bépp nouvelle vidéo bi ne fi diwaat seen bi bañ la di raw ñu ngi leen demandé ngeen di partager vidéo yi aussi au maximum te bu leen fàttali aimé vidéo aussi su fekkente ni vidéo bi neex naa la ñu ngi leen di remercier bu baax a baax nag si seetaan bi ngeen seetaan vidéo yi ak ni ngeen jàppee seen bi abonnement yi ak lépp ñu ngi leen si jaajëfal bu baax a baax te di leen wax képp koo xam ne am nga si mala bu la intéressé maa ngi lay wax ne suñ numéro WhatsApp moo ngi si description bi soo si envoyé message bi dina la taxaw ni la war a taxaw ñu bàyyi na ngeen continuer seetaan vidéo bi jusqu' à la fin te di leen wax ngeen bañ a yàkkamti dara seetaan leen ko ba mu jeex pour ngeen mën a trouver ma lay nekk si biir vidéo bi di leen jox dig daje fii ba suñu beneen nouvelle vidéo ak yeneen i modèle jaa ngeen jëf.